أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبكي ني سيطان نيغي لين دي نويو دين واخ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نيغي لين نويو سي برب بو تيد بي ني نيك موي جمعه توبا في تي جولي كايو عيد بي سي بن فان سي ويرو سوال ني سيليبري فيتو كوريتي سي تيوايو شيخ محمد المنتخى الخليفه العام للتاريخه المريديه اك مبولم جابوتو سيرن توبا جي ni ngeen ko xamé nak GMT TV ak télévision yi muy lekkalon lu melni Lamp Fall TV ño am mbékté nak di fexé ba mbolém li nga xamné moy xew xew yi xew ci jullikaay bi ñu leen koy won en direct ci fi ci Touba julli gi nak niñ ko xamé Cheikh Mohamedul Muntaha Al Khalifatul Am li tariqatul Mouridiya moko fassiyene TV wayé nak Serigne Fadoul Mbacké mom Cheikh Abdul Khadir mi nga xamanteni moy diriger julli gi def khutba bi bu noppé jox kaddu gi serigne bi mu joxé ay kaddu ndenkanam waye inshallah li tambalé ci mise en place bi moy dalal kilifa yi nga xamanteni ñoo fi ñew moy ay kilifa yi diiné ay kilifa yi aada ak mbolo yi nga xamanteni ñoo jëgé ci dëkk bi di ñew ci barab bu tedd bi di fi jullé ci fête corité bi dara du leen ci umpu inshallah di ngeen gis pcay di ngeen gis njangum khassida miñ fi def waye di ngeen gis tam dugub kilifa yoyu ak interview yi nga xamanteni li dañ ko def inshallah ci buñu julle ba selmal kon bu len takaliko ak ñun inshallah lepp dina leer di ngeen ko gis fi ci GMT TV dara du len ci umpu kon jere ngeen jef ba ci kanam da akhilamiya ila sukuri man sahara lil khalq baqa'i saman rabbi ya maliki khalili wal habib waxat ma ani ya da ya tabib am ko da junjo rek jeng xam serigne bi te ñeen ko dundu yema xam serigne bi yema ko dund serigne bi mën nuko xam ci lul nak am qaws wa hila sun lepp ñeemel ko yalla qaws wa hila nak mën ta am ci lul deddu aduna deddu aduna buñ ko de wax du ñakalek ñakanan ñak denj du ñak dekk da do aduna fam la mu ci gëna gatt ma ngay da ngay jublu yalla te dara aduna du la saf bu lol amé nga dari nak nekkal serigne bi yitté woko yéma xam aw doxinam mënno sëriñ bi mënnuko liggéey lu kawé am qasw wa jilla té def ko muy sun yitté diko jang di jang doxinam diko jéma xam di jang doxinam lolu sëriñ bi mom rawnam xel waye nak lu mata xamlé xamné nako woré na aw doxinam itam lan da man nañ ja xamé lañ ci attan sëriñ bi boole wala dara borom ak yoonte bi borom nak moko tan bayiko ci biir jam ñi mu nekkal ci boromam di won jam ñi niñ wara jamu sun borom tum kem katan lolu kon
lolu mo ñu fi mo ñu ci baye mo ñu ci wara baye sëriñ bi bo li wul ak dara borom ak yoonent bi rek waye borom ko tanal nak baye ko ci bi jam ñi mu nekkal ci borom woné ci nañu wara nekkal nañu wara jamé sun borom lolu nak dara de ci lu na jitu qas wajhi la djul sun borom djul ko sun lepp won graw lulul mom ba do aduna dalay aduna bañ no saf mu nek ci nak nek ci nim gëna le sëriñ bi nek ci nim limu fi bayil kon lañu ci wara baye rek mo di limu fi bayil sun lepp jëmele ko sun worom sun lepp mu jëmi ko nak ci sante serigne bi ak sax dak ci liggeyel ko liggey bi nak modi nekkal ko ci lim bëgg modi sax dak ci yamu yalla ci sunu yonent bi sax dak ci yamu yalla ci joxe sun lepp dalay aduna bañ no saf lolou lim ni andil du do tal dara lu sun borom ak alakhira ke nu jëm du sun tal aduna du dal sun bop du sun tal aduna way nak nit li tax sun borom tan señ bi mo nek ci bir jam ñi nekkal ko ci di won jam ñi nañ ko wara jamo lolu mo ñu ci bayyi lolu rek mo ñu ci bayyi kon ñu gor gorlu ci lolu bu baaxa baax ñun gor gorlu ci ñun gor gorlu bu baaxa baax ci nan mëna sante señ bi ci nan ko mëna liggéey ci li ñu fi bayil ñu sax dak ci yamu yalla rek ci sun lepp nak nako sun borom diglé sunu kem katan nam ko téré nu doko do sunu kem katan na sunu borom bëgg du ko bëgg sunu kem katan lam bañ du ko bañ sunu kem katan sax dak ci lolu lolu mom rek lañu mëna liggéey le sëriñ bi mënu ko mëna santé itam kon nañu gor gor lu bu baaxa baax dara wuro fi wuro fi baye lolu lolu nak ci katam sun borom ak xereñam du ñu yakal dara lañ wara am ci aduna ci wiwu du ñu xagn dara lañ wara am ci wiwu te lolu rek nak itam moy tax ñu mëna sen sëriñ bi moy tax ñu mëna sax ci liggéel ko kon nañu gor gor lu bu baaxa baaxa baax sax dak ci limu fi bayil mo ni defal sun lepp mo ni sammu ci wal yep bi ak biti aduna bari nay pak lol waye ku sax dak bu ñu saxé dak ci limu fi sëriñ bayil warat no ti dara ngay teunk rek ci mu sax dak ci wëtal yalla sax dak ci doolo señ bi digam ak borom te nak ci limu nekk lo
buñ ko défé duñ waru ñu ti dara duñ jaxlé ci dara du ragal dara té dara du man ci won ci ñun dara kon lolu moy li ci am solo nañu gor gor bu baax ci nek li sëriñ nek ci nek sëriñ nek ci li sëriñ yu bëgg ci ñun nek ci limu nek lo té wétal wétal suñu borom gëna wét waxtu wone ci biir bitim ñu gën di wétal suñu borom ci lépp di gën di doylo sëriñ bi itam nak di gëna borom ci lépp lolu moy li nga xamné buñ ci gor gor luñ ci gëna gor gor lu rek gëna yëk suñu bop ci gëna mom suñu bop ci tënki tënki aduna ak galankori aduna luñ ci gëna nek rek di gëna mom suñu bop ci walu gogou tënki tënki aduna ak galankori aduna te bari na lool way lool rek mënu ci mëna mussal kon bu nekké ci loolu loolu té li ñuy andil moy taxi aduna ak taxi alakhira rek muccu aduna muccu alakhira defaru aduna defaru alakhira lool rek la mënu ci dikkel kon no ngi sant ñepp di balu ak ñepp ninkale ñun ñepp nu balanti ak bu qasu wajhi llahi amé jibu yalla bu amé lu do tal dara nu yalla gal akhira ku telul dara nak nu yalla gal akhira sa lepp ak yiw la ndax do xecio ci dari aduna doto jeme ci sa morom jam jenn yene ci ñaaw waxuma la jafé ga lolu non rek la démé nan gor gor bu baax ci gëna sax dak ci wétal yalla gëna sax dak ci jaamu yalla lolu moy ci sun lepp nak sun ci yow aduna sun yow aduna ci wala sun yow ala lepp ngi ci lolu kon jere gene jeuf nan gor gor bu baax té na bonne santé tiant go xamné yimul fenn ndax bonne sun borom bolé ak señ bi rek bobal sun aljo melni sun aljo bobal sun aljo faju ndax señ bi doyna ñu ci lepp doyna ñu ci aduna doyna ñu ci alakhira nit dafa mënta ñak nek ci dara kon ñu nek ci jaamu yalla liggéeyal ko señ bi ndax non la bëgg ci noon buñ ko défé rek suñu lepp yi jere gene jeuf ñu ngi sante bu baax ci taxaway yeen wessu ñu ci sante bu baax taxaway yi matna rafetna djubna lool lepp tawfiix dina am rek mo nako may muy tawfiix señ bi tawfiix boromam la kon tawfiixam muni wam ci lepp lolou kon sante yalla rek nonu war ak nak jima nek ci lo xamne kene ko meuna sante kene ko meuna liggeyele jere gene jeuf dañu talal fi ñaan Google, Google, Google.
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire.